dialogue national bi nga xamni président de la république mon ko don sakku ngir fixer ay élection ngir ñu mëna falat njitum rew bala le 2 avril mujj nañ koy amal ci bobule dialogue nak 19 candidats yi nga xamni conseil constitutionnel déclaré won na len pour que ñu mëna dem labat batu asken bi ñett kessé ñoo ci déclaré won que ni dinañu dem waxtani ji ak président de la république mu melni ñett ñooñu sax ci bi yefi amé kenn ki mujul dem moy Idrissa Seck ñu bari di poser wu question lan motax mujul dem ci dialogue bobule ginnaw Idrissa Seck Mohamed Boun Abdallah Diognou ak Amadou Ba ñom dal dinañuy fekke bi le dialogue mom Amadou Ba sax mu yëkëti fa ay kaddu yo xamni betna ñu bari ño xamni farando wuñ ak mom bok na ci yoy le kaddu mu ñaax ki nga xamni mom modi Macky Sall mu daldi respecter constitution bi amal ay élection ci niko constitution bi terelé ginnaw Amadou Ba mu amat kenn ko xamni chef religieux lan ko mëna wowe mu yëkëti fa ay kaddu yo xamni sénégalais yu bari dañ ko daldi ñaawlu bok na ci yoy le kaddu nga xamni Ahmed Khalifa Niass mom moko daldi yëkëti mu xamal président que ni mom bu fekkon mom moy japp date ngir organiser ay élection daf ko yobbu ba mars 2027 melni kaddu yoyu metina sénégalais yu ci bari ginnaw Ahmed Khalifa Niass mu amat ñeneen ñu xamni sénégalais yi rafetnu lan seen taxaway bu baaxa baax depuis ba président Macky Sall annulé li nga xamni mom modi élection yi nga xamni waron na am ci 25 février bi nga xamni mom lañu genn muy wa jangou bi ñom ñi lé kenen fa représenter yëkëti fa ay cadeau yo xamni yu nit mëna dégg la ginnaw bobulé dialogue nga xamni amal nañ ko ci li tolok 2 jours dal dinañuy trouver consensus bok na ca date bi nga xamni proposer nañ ko président Macky Sall muy le 2 juin dañuy bayyi dialogue bi dal di ñew ci ben tragédie bo xamni dal dinay xew fele ca ndar geetcha ben gal bo xamni dafa warona jubali dal fele nga xamni mom modi sa Espagne dal di mbeuk ji bu bele gal nak dafa dal di mujjé souxa li tolok 317 personnes ñom ñu nekkon ci bobu légal dal gi nak bi mu suxé ñi tolok 26 personnes ñom ñoo ci dal di ñak seen bakkan mu am li tolok ci 20 blessés lata jeye gilé di am fele nga xamni mom modi ndar marine nationale dal di won lay intercepter li tolok 150 migrants yo xamni dañu jëmon fele nga xamni mom modi sa Espagne bir 150 migrants yoyu lay mu amone juromi jigen ñu xamni dañ ci bokkon ci bobu le mbeuk ta kenn ko xamni ay atam matagul sax 18 ans ginnaw walum migration clandestine bobu le ñu ñew ci li nga xamne mom modi walum amidia bokku fele nga xamne mom modi ci pastef nek ci sam notaire mom mi li ñu jidion ko fi walum force spéciale ba taxone sax ñu dal di koy laq jant bi ci ay jamono mu amé won malaise ñu évacuer won ko fele ci hôpital Abbas Ndaw mu amé won li nga xamne mom modi hyper glycémie manam sucre bo nga xamne dafa yek xibar bobu le gi marisanya mom moko dal di feussal benen jeye bo xamni naron na yobbu Bakane muy journaliste bi nga xamni mom mo nek directrice bu cette TV di may mëna ndour fay nga xamni rek ba mu dal di paré émission bo nga xamni mo ko don def fele ci cette TV di ñibi lañ ko dal di agresser ci buntu kërëm dal di koy jam buñu sukkandiko ci Mamadou Awa Ndiaye ba nga xamni fele ci cette TV lay liggéeyé médecin yi ñu ngi wax ka di ki nga xamni mom modi journaliste bi di may mëna ndour fay mi ngi daldi am ak tan bu baaxa baaxa